Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bokk julli ñi ngi sant sunu borom Mawlana tabaaraka wa taala di julli ci sayyidina Muhammad te di leen fàttali ragal yàlla te di ci jiital sunu bopp ci lépp lu mu digal ak lépp lu mu tere. Bokk julli nañ bokk xam ne baata ngi ni bu gàtt te diis lool ci noonu jaam ñi te mooy baat ba ñu tontu woon sunu borom ba mu bindee roox yi te booleegu ko ak jëm yi muy alastu bi rabbikum sunu borom ne moo ndax duma seen borom xaaloo bale ruu yépp maase tontu ne ko bale akay yaay sunu borom booba kenn gàntuwul ñépp a nangu woon te bale moo gën a wéru nangu na xam borom bi tekki ne an taqulu yawmal xiyaamati inna kunna an haza xaafiliin damay bañ ngeen ñëw bis pénc naan lii nu waxoon dañ cee sàgganoon fa ci àdduna aw taqulu innama asraka abauna min qablu wa kunna durriyatan min bahrihim wala boog ngeen naan di tax nu doon la bokkaale kat ci àdduna danoo fekk sunu maam yi ak sunu baay yi doon la bokkaale moo tax ñu doon leen ci roy te bokk yi jaam bu nekk li nga jeexal sa dund mooy nekk sa tontul ëllëg fa kanam suñu borom ngir sàmm baat boobu nag di balee ba mën koo tontuwaat ëllëg fa kanam su borom bi moo waral mu yónni yonente yi salawatullah alayhim jox leen i téere ngir ñu duna ko fàttali borom xam-xam yi wax ci lislaam ñu di leen diglu seeni wax génnul sàmm loonu baat boobu yi ndax kóllëre gu nu façon la ak sunu borom ku ko sàmm bokk ci ñey dem nahim ku ko fecc dem jahim waliyaasu billah moo tax borom bi dina ko fàttali lu bari wax ne laqad ba'asnaa fi kulli ummatin rasuulan yónni nañu ci xeet wu ne ab yonent an u'budullaha wajtanibu taaxuut mu digal leen ñu jaamu yàlla te bañ a jaamu laneen lu dul yàlla mooy moytandiku taaxuut nag loo jaamu lu dul yàlla rek taaxuut la ba ñu defee loolu fa minhum man hadallah am na ci ñoom koo xam ne yàlla gindi na ko waaye wa minhum man haqqat alayhi dalaala am na ci ñoom koo xam ne réer ga yay na ko borom bi teg ci lu am solo mun a fasiiroo fil ardi fansuru dox leen ci suuf si te ngeen xool kayfa kaana aqibatul mukassibiina ñi weddi woon seenu mujj moo tax am na ñu fecc ko lëre googu ci seen dunduk àdduna ba jégg ca dayoo ba tax borom bi mere leen ba xam ne ñoom jaxiim lañu jëm boo liggéey te ñu ngi doon dund ci kaw suuf ku mel ni Abu Lahab laanatullaahi alayhi ca la bokk moo tax bokk yi mboolem luy xeetu bokkaale nañ ko sori sunu borom du baal ku ko faatuwaale mukk te dafa bokk ci sunuy njuumte nag lépp ci nun lu ñu gëm rek bokkaale ko sunu borom muy sëriñ bi wala leneen lañu gëm bu ñu xasee nangu sa ngëm itam sëriñ bi sa gëm sëriñ bu ñu ko xasee nangu itam soo day wax ci moom ëppal goo ca boole kenn du wax dara gannaaw lu koy yëkkati nga ca jublu ba ci bokkaale ko sunu borom même soo nee moo bind asamaan yi ak suuf ñëpp na pat boole ca bég ca lool sax te moom mi ngay bokkaale sunu borom kat dundam gépp mi ngi ko jeexal ci wéetal sunu borom coono yi mu daj ci dundam lépp wéetal sunu borom rekk la ak kennal ko moo ko teg bokk ji lii ku mel noonu ku ko bokkaale ak sunu borom di nga ko layoog moom boo liggéey fi kanam sunu borom te wax ne mbindeef moo bind asamaan ak suuf wet di nekk sunu borom bi la waliyaasu billaah ndax bokkaalikat yi sunu borom noonu sayyidina Muhammad li ñu may bokkaale wala in sa'altahum man xalaqa samaawaati wal arda la yaquluuna Allah soo leen nee waa kan moo bind asamaan ak suuf ñu ne la yàlla musrikoon yi borom bi daf leen am lu mu leen laajoon ci alxuraan ne leen waaw yéen a antuma asaddu xalqan am samaa yéen ak asamaan lu ci gën a jafee bind ñu ne ko asamaan ndax asamaan moom fi la ko ñëpp fekk fi la ko ñëpp bàyyi te kenn mus sa gis itam mu jeng mu ne asamaan moom mi ngeen nangu ne moo leen gën a jafee bind nag banaaha man mii maa ko bind rafaha samkaha fa sawaaha maa yëkkati xaddam ba yamale ko ba mu yem ba fenn ëppul fenn te sunu borom ku ko bokkale ak kenn wala lenn ca ba nga ko talee la waaye am nay jamono ci yow moom rekk la woon kenn wéttaliwu ko ci woon te mooy bi muy wax ne laqad xalaqnal insaana min sulaalatin min tiin mu ne bind nañu nit mu jóge ci lu ñu tànn ci ban
summa gannaaw ga jaxalnaahu nutfatan fi xaraarin makiin gannaaw ga bind nañu ko ci toq man yu ci saxukaay bu wóor summa gannaaw ga xalaqanaa nutfata xalaqatan bind nañu toq googee ñu def ko mu nekk lumb deret fa xalaqanaa xalaqata mudxatan ñu def lumb woowee mu nekk aw suux fa xalaqanaa mudxata xisaaman ñu bind suux woowee mu nekk yax fa kasaw na xisaama laxman ñu wodde yax yi yàpp summa ansaxnaahu xalqan aaxara topp nu sosaat ko geneen bind fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin lii rek mooy composition doomu aadama sunu borom ba mu koy def yaakaar naa kenn wéttilu ko ci lu wér. gis nga état bi sunu borom binde doomu aadama moom rek ak doomu aadama la woon te mooy bi mu nekkee ci biirub ndeyam borom bi nee na muy baay bi ko jur ak yaayam man dong lañu daan ñaan doom jooju mucc te ñëw àdduna ci jàmm ndax jamono yu xat yooyu mu nekkoon ndax kenn jotiwu fa ku dul sunu borom mooy bi nga xamee ne soxna si ëmb na ba ëmb bi diis falamma asxarat nee na daxawa allah rabbahuma nee na ñoom ñaar ñëpp muy yaay ji di baay bi dañu may ñaan man dong la lañ daan ñaan naan ma lay naa tey naa saalihan dana ko nan na min az-zaakiriin boo noonu dilee sunu doom ji mu mucc dana nekk di bokk ci ñi lay sant waaye falamma aatayahuma saalihan jaxaraaloo sirkan fii ma aatayahuma nee na ba ma leen def nangulee seen ñaan defal leen ko ñu war may tàmbalee bokkaale ca la ma leen jox moo tax bokkaale sunu borom fecc ci kóllëre la gi dox diggante jaam bi ak borom moo tax kuy jëfandikoo xelam du ko def ndax soo ko dee bokkaale ak doomu aadama weddi nga ne sunu borom ko fi sax la te du fi jóg wuuteeg ki nga koy bokkaaleel nga xam ne moom dafa am fu mu sosoo ñëpp xam nañu itam bi mu génnee àdduna ne fee lañ ko denc ak njabootam a nga ne te yii yëpp di lu jomb ci sunu borom laneen loo ko bokkaale lu dul doomu aadama itam loola benn yaa ko sàkk wala sab naw la sàkk ko moo tax ci sóoratu Namli borom bi wax na fa juróomi am man la mu cay teg la tàmbalee ci aadama alayhi salaam ba ci ki mujj judd ci doomu aadama yi suñu booloo woon du ñu ca mën a jëf jenn jëf ba ci njëkk borom bi dafa wax na am man xalaqa samaawaati wal ard wa ansala lakum min as-samaa'i maa'an fa anbarnaa bihi hadaa'iqa zaata bahjatin maa kaana lakum an tunbitu sajara allaahun ma'a llaahi bal hum qawmun yahdiluun mu ne waaw ki bind asamaan yëpp ak suuf mu wàcce ndox mu jóge ci asamaan mu soxal ci ay tool yu taaru lool mu ne amuleen itam xam nga ne kàttan ci saxal garab mu ne ndax am na jeneen yàlla ju àndoon ak yàlla ba muy def lii ñu ne déedéet mu ne kon li fi nekk yéen ñi bokkaale ñu jeng ngeen ba ca tege mu ne am man jaxalal arda xaraaran wa jaxala xilaalaha anhaaran wa jaxala laha rawaasiya wa jaxala bayna albahrayni xaajisan mu ne waaw ki def suuf si muy saxukaay ñun ñëpp ñu dëkk ci kawam mu def ci biir suuf si ay dex mu def ci suuf ay doj ba du rëngi-rëngi mu def ci diggante ñaari géej yi baaraas géej gee saf xorom lool ba kenn mënu ko naan ba ca des lewet bañ mën koo naan mu ne a ilaahun ma'a llaah ndax am na jeneen yàlla ju àndoon ak yàlla ba muy def lii ñu mu ne déedéet mu ne kon bal aksaruhum laa ya'lamuun ñu bari ci yéen xamuñu dara bi ko ñetteel mu ne am may yujiibu mudtarra izaa da'aahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum xulafaa al-ardi a ilaahun ma'a llaahi qaliilan maa tazakkaruun mu ne ndax kan mooy ki wuyu ki loru su ko woowee muy dindi lu ñaaw mu defal leen ngeen di wuutante ci suuf mu ne ndax am na yàlla ju àndoon ak yàlla ba muy def lii ñu ne déet mu ne lu néew mooy waaru ci yéen ba ca tege mu ne am may yaxdikum fi sulumaatil barri wal bahri wa man yursilu riyaaha nushran bayna yaday rahmatihi allaahun ma'a llaahi ta'aala allaahu ammaa yushrikuun mu ne kan moo leen di gindi di leen jubal ci lëndëmu jéeri ak géej te muy yabal ngelaw muy wesaaroo di mbégte ci yéen ci kanam yërmandeem mu ne ndax am na yàlla ju àndoon ak yàlla ba muy def lii ñu ne déedéet mu ne kon nag xam ngeen ne yàlla sori na lool li ngeen koy bokkaale la ba ca mujj amay yabda'ul xalqa summa yu'iiduhu wa man yarzuqukum mina samaa'i wal ardi allaahun ma'a llaahi mu ne kan mooy sos bind gi topp mu dekkalaat ko su dee kan moo leen di wërsëgal mu jóge ci asamaan ak suuf
amul yàlla ju àndoon ak yàlla ba muy def lii ñu ne déedéet mu ne fekkee ne li ngeen di wax dëgg la andi leen seeni lay xul xaatoo buraanakum in kuntum saadiqin kon bokk ci lii bokkaale sunu borom nit ku dese moo koy def kon bokk yi nañu bokk xam ne darajey jaam mi ngi yem ci nekkub jaam fi kanam sunu borom ndax ki gën a tedd ci nit ñi muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam darajaam mi ngi yem ci jaam bu ñu yónni yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.